asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay rek yéen ñi teew fi yëpp waaye di sant mboolem wayjur teel bas di sant mboolem wayjur boo xamante ni teew na ci bés bi rek nga xamante ne xëy na li ko sabab muy lenn loo xamante ni maanaam ci liggéeyu daara ji la xam naa fi ñu koy tàmbalee dañuy dem ci lu gën a sori rek mooy fi nga maanaam fi nga xam ne fa la daal ndax daara ji ñu ngi ko sos ci atub 2011 nga xamante ni tur bi mu ngi jógee ci Serigne Abibou Mbacke mi Serigne Daouda doon wax sànq di jëwriñu daara ji nga xam ne turu Mafatihul Bichri fa la jógee ci atub 2011 le 18 juin kon yàlla na képp koo xamante ni maanaam mu ngi fii ci barab bi maanaam mu mën a jote ci information boobu ne xam ne daara ji 2011 lañ ko sos waaye biñ ko sosee 2011 ba léegi daara ji saa su nekk bés bu nekk maanaam ñu ngi ci di ci xëy di ci liggéey di ci gont mu nekk sunub liggéey ndax tey ji ci misaal rek bëri na ci ñoo xamante tey ci daara ji lañ nekk ñenn ñi biñ fi ñëw ay tuut tànk lañ nga xamante ni xëy na ñu ngi doon toll ci ay jàng lycée yu mel noonu tey ji daara ji am na ci ñoo xamante ni tey ay docteur lañu te ci daara ji lañ nekk am nañ ay pharmacien lenn lu ci nekk am na ci daara ji nga xamante ni loolu tey ji lenn mayu leen ko lu dul nekk gi nga xam ne nekkoon nañ ko ci biir daara ji ndax ci gàttal rek dañuy faral di dégg ne maanaam wàllub daara day yàq jàng école nga xamante tey ji ñun ñëpp am nañ ci gàllankoor boobu tey mën naa ko jël ci sama exemple ba may bàyyi sunu kër di ñëw ci daara ji dañ ma ko daan tere dem ba ne maanaam daara ji da koy yàqal jàngam waaye tey jii bëgg naa képp koo xam ne wayjur la maanaam wax jooju mu jël ko teg ko ne te xam ne tey jii daara ji lii liggéeyam mooy maanaam mboolem koo xamante ne mu ngi ci daara ji maanaam ndax yemuñ ci jàngale alxuraan bi kese ndax tey jii li ñu bëgg mooy tarbiya ci gone yi ndax tey jii nit ki bu fekkee da nga am xam-xam te amoo tarbiya yoo ko jëfandikoo day mel ni xam-xam boobu amul solo kon maanaam daara ji ci loolu la nekk mooy maanaam jàngal alxuraan ak tarbiya bi nga xam ne ñu ngi koy def ci ñoom tey ji daara ji li nga xam ne moo ko composé ci ay mbooloo mu ngi toll ci 165 personnes ci ñi nga xam te ne ñoo féete ci wàllu daayira bi ndax pour mu leer dafa am daara am daayira ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daara ji di jàng alxuraan mu ngi toll ci 150 ndongo 150 ndongo ñoo composé li nga xamante ni mooy élèves yi jàngee ci biir daara ji bokkul ak 165 personnes yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir daayira bi ndax am na ci ñoo xam ne dañuy jàng ci biir daara ji di fi jàngee alxuraan waaye bokkuñ ci daara ji waaye am na ñu ci yàlla dimbale tamit ñuy jàngee ci biir daara ji alxuraan waaye tamit bokk ci biir daara ji kon loolu day mel ni beneen affaire la ndax tey jii képp koo xamante ni indi nga fi sa doom bëgg mu jàng alxuraan képp ci alxuraan képp googu la ñuy yem waaye képp koo xamante ne tey jii bëgg nga éducation wala tarbiya ci moom loolu leneen la koy def mooy daayira bi te daayira bi comme niñ ko xamee bés yi nga xam ne ñu ngi koy daje muy bésub dimanche yi nga xam ne mooy doon waxtu daayira yi ak guddi ajuma yi nga xamante ni maanaam ñu ngi koy daje kon ci gàttal loolu mooy li nga xamante ni mooy daara ji ak daayira bi ndax ñaar yooyu ñoo ko composé te bokkuñu beneen bi ci topp tamit ne daara ji dafa am mbébét ndax dañ koy jël ci exemple yu bari tey ku ci mel ni Hizbut Tarqiyyah mën nañ ko jël comme exemple te mooy sunu référence tey jii lépp loo xamante ni daara ji mu ngi koy def daf ko jël ci référence comme Hizbut Tarqiyyah nga xamante ni seen liggéey tey àgg na foo xamante ni maanaam dañu am xaas ci liggéey bi nga xamante tey jii daara ji foofu la teg bëtam ba tey jii loolu képp moo waral tey affiche bi ngeen di gis ñu bind ci projet Kër Serigne Touba ndax tey jii daara ji bëgg nañ ci liggéey ay ndongo yoo xamante ne tey jii ay futur ministre wala ay futur président mën nañ génn ci biir daara ji te lu mën a nekk la lu mën a nekk la ndax tey jii daara ji bu demee ba composé ay docteur wala ay ñeneen ñu nekk ci yeneen domaine kon maanaam tey daara ji lim tële du loolu kon maanaam foofu la daara ji teg bëtam te loolu lenn mënuñu koo may lu dul projet Kër Serigne Touba bii ñuy teg ndax ngir leeral rek maanaam fi nga xamante ni fa lañ nekk depuis 2011 di fa liggéeyal Serigne Touba dañ ñu koo abal moomuñu ko te nit ki la abal nag rawatina kër mën naa xëy rek ne la tey damaa soxla sama kër dama koy tabax te ala kulli àll amul loo ciy teg da nga koy jël maanaam delloo ko te su boobaa lan moo la ciy fekk maanaam da ngay fexe dem uti ji maanaam foo luyee di ci fay wa ilaa ñu naan daayira bi amoon na fi ndax dañuy dem ba dootuñu am fu ñuy daje kon loolu moo tax tey maanaam ñu am naalu jënd kër fii nii ci biir Kër Mbaye Fall ngir ne liggéey gi ñuy liggéey bëgg nañ mu gën a ñoŋ
waaye tamit bëgg nañ mu dem ba doon loo xamante ni internat lay doon nga xamante nit ki dana am sañ-sañu jël doomam ba ko ci daara ji mu fi jàngee école di fi jàngee français maanaam dëkk ci biir daara ji ngir ne ñun li ñu bëgg a liggéey dëgg foofu rek lañ ko mën a jaare am ko mooy di nekk ak en permanent ak ndongo yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji. kon maanaam dañ ciy woo ñëpp képp koo xamante ni maanaam waajur nga nekk ci biir daara ji muy projet Kër Serigne Touba bi su ma juumul yaatu na ci ñu ci bari ndax yàgg nañ di ko jàllale bañ ko tàmbalee nag janvier la ba décembre moo nekk année dañ ko waroon collecter waaye suñu borom dafa dogal ne la nga xamante ni loolu lañ ci sàkk woon wala bëggoon ko ci maanaam ameeguñ ko noonu ngir ne koom gi xaw naa bari te kenn ku nekk xam na wàllub suuf maanaam du ay caaxaan koom gu bari maanaam moo koy def kon loolu mooy li nga xamante ni maanaam moo jëm ci projet Kër Serigne Touba bi. beneen bi ci topp tamit xëy na ay kàddu ñaax lay doon rek muy parents d'élèves yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji ngir ne tey jii li ñu bëgg métti na ci ñun torop waaye tey jii parent bu ci nekk bu ci dugaloon loxoom amaana doon na gën a yomb ci ñun ndax kenn ku ci nekk ñàkkul ne xam nga ku xam kenn koo xamante ne tey jii mën nañ jàppale ci projet Kër Serigne Touba boobu ba tey jii liñ ci bëgg maanaam ñu am ko ci kon képp koo xamante ne mu ngi fi maanaam ñu ngi la ci tàllal loxo képp koo xamante ne mën nga ñu ci booleel numéro bi nag mu ngi noonu ci suuf képp koo xamante ne am nga koo ñu booleel wala koo gis ne yaakaar nga ni mën na jàpp ci liggéey bi maanaam nga fexe boole ñu ci ak moom ba ñu jot ci. beneen bi ci topp tamit muy su ma juumul passé yi saa su nekk da koy wax mooy comité parents d'élèves boo xamante ne bëgg nañ ko ci biir daara ji ndax kenn ku nekk xam na daara ji am na suivi boo xam ne maanaam am na ci ndax daanaka boo xoolee maanaam li ñuy séq ak waajur yi mooy ñu am seen ndongo ñëw jox ñu ko après pare nañ ak ñoom amuñu benn suivi amaana am na ñoo xamante ni tey jii la ñuy soog a xam daara ji fu mu féete bañ dugalee seen daara seen doom ci daara ba tey kon maanaam loolu li ñu ko mën a fanqal mooy maanaam ñu fexe ba am comité parents d'élèves te comité parents d'élèves boobu bëgg nañ ko taxawal gannaaw bu ñu tàmbalewaatee ndax kenn ku nekk xam na ne bu ñu jógee ci conférence bi liñ bëgg a jàpp maanaam dina am ay diir goo xamante ni ndongo yi duñ jàng waaye bu ñu tàmbalewaatee semaine ba ca topp bëgg nañ li nga xamante ni mooy comité parents d'élèves boobu maanaam ñu xam ko ndax tamit foofu ñu xam ne maanaam daara ji ba mu tàmbalee ba léegi nga xamante ni Serigne Modou moo fi nekk mu ngi toll ci juróomi at waaye ci juróomi at yooyu li ci wàcc ci ay ndongo mu ngi toll ci 16 personnes nga xam ne noonu liggéey gu yéeme la wala boog liggéey goo xamante ni maanaam def na ci pas-pasam def ko yitte maanaam moo tax ñu àgg foofu ñu àgg kon maanaam xam naa dañuy tënkal kàddu rek ndax tàkkusaan jot na maanaam di woowaat ñëpp ci biir liggéey gi ñu xam ne maanaam liggéey bi ñun ñoo ko moom donte nag ñun ñoo ci nekk ca kaw waaye tey ji yéen parents d'élèves yi yéen a ci mën a jàpp te xam ne ci ngeen bokk bàyyi ñu leen ginnaaw kon numéro baa ngi noonu képp koo xamante ne bëgg na ci contribuer maanaam mu fexe jël numéro bi wala mu am ku ñuy booleel maanaam ñu fexe jot ci moom kon ñu ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yi di jégaluwaat